فآخر مبعوث وأول الشافعين وأول من يأل الجنان فتفتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Alioune Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamad Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fukk ak juróom-ñeenteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: ما دام غيرهم بقلب لا ينال معرفة المولى أقول بارتجال. As long as there is a rival to these in the disciple's heart, he will never be able to attain the true knowledge of God. I say it with certainty. Tant qu'il existe un rival à cela dans le cœur du disciple, il ne pourra jamais atteindre la vraie connaissance de Dieu. Je le dis avec certitude. mbokk yi, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: maadaama fégle mi ngi sax gayruhum keneen ku dul Cheikhina Ahmed Tijaani ak yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi qalbin ci xolu taalibi Tijaan bi laa yanaalu du am mukk maarifatal mawla xam-xamu xam yàlla. aqulu bàyyi mu ne maa ngi wax sama wax ji nag birtijaa ci dëccët. mbokk yi, abal faydu Tijaaniya Barham ibnu Abdullah mu ne fiyegle taalibe Tijaan bi xolam mi ngi am keneen ku dul Cheikhina Ahmed Tijaani, waaye itam xolam mi ngi am keneen ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne lu ñu naan maarifatu billahi loolu moom du ko musa am mukk du musa xam yàlla. waaye itam ñiy fàttali rek ni Baay dafa ne Cheikhina Ahmed Tijaani dafa gis yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran su lu nekkul nelaw. bokk na ci li nga xamante ne Cheikhina Ahmed Tijaani ñaanoon na ko yenent bi ci fin bi dangay fekk mu ne ko: wa an yakunu maayi fi l-illiyina fi jawaari nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhina Ahmed Tijaani dafa ne yenent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñépp ñi nga xamante ne jàpp nañ sama tariqa bi ba ñu dee ci diine lislaam, maa ngi lay ñaan yow yenent bi nga garantil ma ni ñoom ñépp dinañ nekk ak man ci aljana bi gën a kawete mooy illiyin, waaye tam ñu dëkkaale ak yow yenent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhna Ahmed Tidiane mu daan ne yenent bi daal di koy tontu ne ko: damintu laka hada kulluhu damanatan la tanqatiu xata tujaawirani fi illiyin. mu ne ko garanti naa la lii nga ma ñaan yépp garanti boo xamante ne du dagg mukk ba këroog ngay dëkk ak man ci illiyin ànd ak say mbooleem saxaaba. kon dañuy gis ni tariqa Tijaan bi boo ci jàppee boo pare nga respecté sa diine, respecté azkar tariqa bi rek yow xamal ni yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la garanti la aljana. waaye bàyyi ba mu waxee ni il faut xol jaam bi Cheikhina Ahmed Tidiane ne ci def ci teg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi waxaat ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne: qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. yàlla mu ne bu dee da ngeen ma bëgg man yàlla topp leen yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek man yàlla dinaa leen bëgg. ñu fekk ci benn xadis yàlla mu ne: fa ida ahbabtuhu kuntuhu. man su ma bëggee sama jaam bi rek damay wëlbatiku daal di nekk sama jaam bi. loolu moo tax dangay fekk Baay ci beneen bindam mu naan: fa innaka baabullahi xaazinu fadlihi raufan rahiman taalama fakka aniya. mu ne ko yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay buntu yàlla, yaay dëxëñteefu ngeneelu yàlla, waaye itam yaay aji tabe jëm ci jaam, di aji yërëm jaam,
yàgg na bi nga yeewee ab jar-jar lim ci jublu mooy yàgg na bi nga jëlee ki nga xamante ne dafa mar xam yàlla nga daal di ko koy yombalal nga jox ko mu xam yàlla kon moom la bàyyi di wax fii yàlla nañu yàlla may ñu ñëpp ñu am liñ naan maarifatu billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf